Eh Chanta lu muy def ni Chanta Neymar demi final poids lourd fi ci yof tongor organisé par Jam Production xele bi nga xamne da beure ba baye commencé du ci lamb promoteur koku moy Jam Production borom tukal yu neex yi borom geej gi ab molla ansa gloar a Jam Production mo organisé lolu acha ma ngi ziaré le sal ticket officiel badan daouda ning waaw ma hi bege abdou ndong di bege ki nga xamne moy pape lumbu touba kouta bege ki nga xamne moy père amdi fall borom lamassas production la fancier de kaoula waaw bege fay le semi waaw fay ziaré na la bege corsiga acha acha neymar takanako neymar Neymar limay ay combat ji ni ñaar demi finale ya ngi dawando ara ma tollu fele ndax ma am demi finale waaw ordinateur dan nako ordi dem na finale ordinateur dem na finale ordi da nu rog serign turandom Neymar Chanta Neymar Chanta Neymar Chanta Neymar Chanta ak Neymar Coordinator danga ba pare Coordinator Ordinateur mine khul affaire Chanta ak Neymar sare mo suba la fa jëm a jamu ngi nonu a ca pap la tir bu ordinateur begena ko ziar na ko sama xarit sama doomu ndey borom fatik Neymar ay jëw wala di jox way ñoo la bari doole ma la wax lolu ya xam lay dox ha xaar Chanta Neymar hay fala lega hay Chanta number jatla hay dagal basi hay jo dagal basi Chanta Neymar wala arbit balu muy nan arbit ba yobuna ko far Chanta Neymar acha Ablay Chow borom aéroport borom tiaja ay ziaré na la Chanta Neymar waaw di bëgg képp kuy sétan Sar TV ma ngi koy bëgg diko ziar waaw bay jagn ziar nako commerçant bu mag bobu ndeysan pap ning kalando man ca padua borom lala mang lay ziar waaw non lay démé ni lay téwé ci yof mbapat gu ñuy organiser par Jam Production bu sabar bu mu taw passoro Neymar mu ngi koy dajale
Neymar mo koy dajale ordinateur ya dem final final bi suba la suba ordinateur mo dem final final bi suba la bu final bi rek mo te ci lamal Neymar ak Jaka ordinateur ko tak ordinateur la final suba inshallah rabbi Ajana bar final bi mo dribel artiste bayne final lourdi Aidara Arme Aidara Arme final dribel artiste bayne wal suba trapo mariama trapo mak digende arbaas abo trawo alal ko balo balina wat Saru mal momir de la bolle bolle. Bohonne. Komba bi am na 6 minutes. Ne ko bohonne moko dalon. Moko duwel ko ko bare pala joko. Wa komba mo mo de grave. Ni tra mo sinande, dai ngati de. Ngala su nomor misi. Dalam mo kontrak. Neymar corner ko mu bay mu long ko ko mu bay Neymar tanté na taxabal deux fois mu raté do jaxamul moy nerma da baña Neymar alor ngala Neymar da baña demi final poalé se ñëwaat demi final poalour cey mbapat ah la baña la baña acha Neymar dal na ko Neymar dal na ko Pasa. Ay, Neymar.